Assalamualaikum mbokk yi salaamaaleykum àdduna bi ngeen comme ni ma ko safoo di defee ñëwati naa seen émission bi neex muy bonne du jour waa gars yi ma indeeti feneen fu bees indi leen booy bu xarañ booy bu extraordinaire gars yi dina wax comme ni ma ko safoo di waxee rek ku tax ngay tax te mosu taxaw na la maa tax ngay tax soo góoree dëgg war nga taxaw na ko yaa tax may tax kon ni nga ko safoo di defee rek ma indi leen booy bu xarañ ni mu nekk waxee sànq rek mu fas yéene dafa yéen lu neex lu bees tax ma jox ko mu nuyoo rek après ñu jaay si leen booy na nga def waaw booy maa ngi fi yaa ngi jàmm baax a baax yaa ngi am tawfeex waaw maa ngi am tawfeex baax a baax tey xam nga ne dañ la invité ci émission bi ñuy wax émission bonne du jour. waaw ñu fas émission bu garaaw sax parce que depuis soo ba léegi ñu ngi may woo xam nga émission bi nu muy demee may leen non émission bi nag man dama am heure quoi xam nga yeneen gars yi laaj sama yeneen gars yi may àndal di leen woo depuis soo ba léegi ñu ngi may woo quoi mais xam nga rek santon ni ñu doog a mën a nekk quoi. waaw noonu la fa demee pour ñu ko sama émission bonne du jour moom koo si invité rek gars yëpp xaar ko koo si invité rek gars yëpp woo ko foo nekk yaa ngi koy waajal wala lan ndax émission bu garaaw émission bi nag gars yi comme ni ma ko safoo di waxee rek abonné leen ngeen bës cloche bi lu dugg ngeen mën ko xam ndax émission bi ku ko tardé nga sa musiba waaw booy tey dañoo ñëwoon nag seet si la parce que nag defante ak yow lu baax bëgg nga may askan wi loo xam ne ku ko si déglu rek moom dina bàyyi xel ne ki ñu invité woon dina bàyyi xel ne Lamzo jamono bu ñu invité woon toj na bi te lu mu def kenn defu ko ndax man ku ma invité damay bëgg muy def loo xam ne kenn defu ko fi ma bëggoon nag nga def loo xam ne kenn defu ko ci émission bi ndax ñu fi jaar moom macha allah xarañ nañ xarañ goo xam ne non nit mënul leen raw su ma sañoon na tey nga def loo xam ne nga may gars yi loo xam ne maanaam ba bu ñuy dee sax duñ ko fàtte. non kala loolu mel na ni géej gi am na ndox. waaw kon boog gars yi xaar leen ko. rang muy gaaw bala muy dem géej. atiwa may ñu benn bu gaaw. waaw par exemple man. dama demoon benn réception bu amoon fii ci koñ bi rek léegi ma dem réception bi léegi fu ma demee réception bi léegi à la fin nag man dama yéex a ñëw quoi léegi ba ma yéexee ñëw léegi après man ak jëkkër ñi ñoo ànd mais dañu yéex a ñëw léegi ba ñëwee léegi fekk gars yi dóor nañ reer bi quoi ba tegee côté quoi xam nga. tardé yéen waaw da demee reer bi gars yi dóor nañ ko ba tegee côté. dañu seet léegi mën a jëkkër ñi ñëw. après maire bi nañu sam de laaxu diwtiir moo fi des quoi xam nga mooy loolu mu ne ko laaxu diwtiir mu ne di nga ñu ne non di siisu quoi man du ma lekk laaxu diwtiir du ma lekk laaxu diwtiir ala borom mariage lekk laaxu diwtiir mu ne ko du ma lekk laaxu diwtiir quoi xam nga après man ma maire dugg si benn gàlle rek la foofu benn bool dof dóor ñëw ceene toog léegi après mooy kii bi quoi jëkkër ji léegi ba gars yi ceene quoi ba ñëpp ceene léegi mu dem xool bool bi gis ñu ko aj laaxu diwtiir bi gis ñu ko aj ci kaw seng bi quoi xam nga mu bëgg ko ubbi bëgg si tibb tuuti nu mu ko laalee rek bool bi tuuru ci kawam góor bi génn mais yow lii lan la mu ne ko ñun bambara bu ñu meree dañuy tax tiir affaire bu garaaw booy billaay affaire bu yéew sax billaay wallaay wari xale man xamal naa ne su ma ku ma invité rek mu dàq moromam li muy def billaay comme ni ma ko safoo di waxee rek kii moo nar a tukkal àdduna bi non xoolal ndax dama ko xam wuy ma mais ma ñëw xam nga booy bande bu dëkk ci koñ bi fii waaw booy bande waaw bi naa ko de booy bande xam nga daa biiroon waaw ci ginnaaw ñu naan ay ku ko biiral léegi di maire bi nañ dem hôpital di coow li nar a bëri docteur bi nee na déedéet xaaral dem ba am doom coow li dañ ko réglé ci nice yaa ma dégg léegi après booy bi ñëpp ko hôpital quoi ñëpp ko hôpital booy bi dafa am doom rek laa xoolal xale bi dafa judd rek jóg rek dama uti gamaat ak peel dama xëy gamaat ak peel la jël dama xëy nga xam ne mosom bi moo ko biiral quoi booy déggoo ma de. non dégg naa la bu baax te xam naa ne téléspectateur yi ñu ngi lay déglu te dégg nañ la bu baax ku lii moom ku ko déglu di nga ree ba tal man kii dama koo xam moo tax may ne kii moo fi nar a def lu kenn defagul si émission bi yeneen gars yi mën nañ lool seetaan ngeen leen. mais kii c'est exceptionnel booy bi. booy bàyyi man sëfoor bi daw di laaj paas après day laaj paas. jeex na taax comme ni nga ko waxee dégg wax la def xale bi man damaa xamul ba xam ay maam moo koy yar wala kala ka yar lii lay demee saa su ne bu ñu 10 jours bu nekk di tardé mu may leen benn rek las kii yi ndax booy bi man du ma doyal ci moom may ma ñëw benn maçon la woon yaa ma dégg léegi maçon bi dafi maçon bi ba bàyyi fi léegi nee na day tukki France quoi yaa ma dégg am xaalis benn ne day tukki France yaa ma dégg
léegi fu muy tukkee France mu am benn mbaam ci gaal bi ne day yóbbaale mbaam bi boobu moom foo mayee fii wàcc day yóbbaale mbaam bi quoi yaa may dégg jël mbaam bi takk ci pose-pied avion bi pose-pied bi da ko takk jóg dox ñu dem ba yegg France fekk mbaam bi dee na ba ne nii ci naa yegg France mu jëndoo xoolal ak a bëgg France mbaam dundu France nii lay ree quoi leneen mbaam bi loolu lay ree mbaam bi dafa bëgg France moo tax muy ree léegi mbaam bi dee na bu yàgg non billaay sérieux rek man signé naa ko fii kii moo leen mën yéen képp ku fi mos a def émission kii la mën c'est extraordinaire booy bi dafa exceptionnel booy bi man xamoon nan laa ko war a def billaay wala man sama invité man ku ma invité du ma rus yow man dee la ma sagal tout le temps man lii laa bëgg si émission bonus du jour di ko defee nii saa su ne mais xaaral commentaire naa leen may benn baa xam ne dama ko fay bàyyi foofu képp ko trouvé rek noo ko dugal ci doomu Saloum ñu xam ko yeggali sa nuyoo après ma doog a ñëw waaw comme nga ni mu ko waxee rek comme ni mu ko safari waxee dee leen commentaire ndax nee na waa commentaire da leen bëgg a may dara gars yi ku ko trouvé rek yaa ma gën a xam comme ni ñu laan defee ak yéen rek xam nga benn booy maye woon na fi dara ne ku ko trouvé 15 000 francs ba tey gisaguma seen commentaire gars yi commentaire leen ngir yàlla ngeen bind seen commentaire kii nag moo leen nar a may loo xam ne da ngeen yéeme ba sonn kee moom lu mu waxoon ba sonn gisaguma ko mën a wax ko kenn doogu ko wax mais kii lu mu la nar a may moo ma yéem ba tey bàyyi leen ko mu wax leen lu mu leen war a may benn affaire kese laa leen di bàyyil quoi comme laa ci xale nekk may xaar gars yi trouvé ko quoi da nga xam ne photographie bëgg na ko borom daa xam ne photographie bañ na ko borom kër gi bëgg na ko photographie bañ na ko borom kër gi bëgg na ko ku ko trouvé rek ñaar nga teg da nga lay xaar 150 000 ak benn oto gars yi gis ngeen ko kee 15 000 la tegoon kii du moromam sax 150 000 ak benn oto la teg ku ko trouvé rek yow jàppal ne yow jot nga koo pare ndax kii du wax lu dul dëgg kii lu mu wax rek réalité la gars yi nii lay demee stationné bonus du jour comme ni ko safo di defee di leen wax ne dig daje ci beneen level ñu indee beneen bu bees indee beneen xale bu bees kii sax man du ma doyal ci moom mun naa ma indiwaat ko beneen jour di leen ko xaar kii du ma doyal ci moom heure bu ne mun naa ko indi tout le temps gars yi nii lay fay demee stationné bonus du jour di leen ko xaar abonné lay ngeen bës cloche bi